أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون الحمد لله الذي يصلي على نبي منتخى المصلي صلى الله وسلم عليه الله في الله وصحبه ومن والاه بركة بروم توبا بركة الشيخ الخديم وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرة نبي الوخر بأرشدا ñu ngi ziar mbokki taalibe yi ñuy bàyyi xel yépp tey sunu jotaay dafa jëm ci mbir yi nga xamante ne day sabab gudd fan ak wéru yaram ñu toqale ko ci njàngaleem Serigne Souhaïbou ibnu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Moustapha di ñaan suñu borom yokk ay maqaamaam yokk ay darajaam barke borom Touba. bi ci jiitu mooy jamono ju ne ngay ñaan suñu borom subhanahu wa taala suñu borom defal la wér gu yaram ak gudd fan. beneen bi ci topp mooy jamono ju ne ngay sàmm sa wéru yaram ndax sàmm sa wéru yaram ci ngëm yàlla suñu borom la bokk. am na nag ci docteur yi njëkk ya ku dénkoon doomam lii ñuy bëgg a wax da koo wax ni bu lekk mukk te la nga lekkoon reesul, bul dox ba sonn, bul denc jigéen ju màgget, bul bëri di jaxasoo jigéen te booy jaxasoo jigéen itam bul xiif ba mu ëpp, bul regg ba mu ëpp, bul naan ndox mu sedd ginnaaw jaxasoo, bul naan ndox mu sedd guddi. ba tey it ay bis gune na ngay nàndalu ay bis yu ne na ngay nàndalu loolu bokk na ci ay waxam wax ko nàndal na ci ñi ko xamut mooy jamono june bu fekkee lekk nga ngay dem ci wana wi bis bu ne benn yoon. beneen biit mu ne ko saa soo yégee ni ba ngaa doxi aajo wala tuur ndox na nga dem doxi ko te bañ koo téye ngir téye ko dana sabab jàngoro yu bari. ci misaal nga safa tuur ndox wala nga safa dem ci wana wi di ko jéem a téye di ko yeexe loolu day joxe feebar. beneen bi mu ne ko bul lekk ci cetu meññet maanaam ngay lekk benn lekk mu des meññet ba nga naan danga koy lekk. beneen bi mu ne ko bul lekk sell yu wow comme ngay lekk ndawal goo xam te ne daawoo loolu nga koy jéem a forcé te daawoo kongu. mu ne waat ko yëpp ñam boo xam ni mu ne su ko sàqami ba mu mokk bu ko wan maam ñam boo xam te ni nit mën na koo lekk nga dem wan ko comme ñam boo xam te ni mënees na koo sàqami nga yàkkamti rek dem wan ko. mu ne ko waat bul boole soow ak nen ak jën yooyu ñett len loo ci lekk bala ngaa lekkaat la ca des na nga nëg ba mu rees ba len la rees. mu ne waat ko bala ngaa lekk na nga nëg ba xiif loolu te bala ngaa suur na nga jóg boo añee ba noppi na nga nelaw boo reeree ba noppi na nga dox doon te ñeent fukki jéego la. mu ne waat ko booy nelaw ci ab rek gaay na nga tëdd sa wetu càmmoñ wala nga jaaxaan loolu dana tax ñam wa gaaw a rees. mu ne waat ko bala ngaa tëdd guddi na nga gaaral sa bopp ba xam bëgg ngaa dem ci wana wala déet. mu ne waat ko bul yàggal sab jotaay ci wana ngi dana waral jàngoro kajoor nga dugg ci duus bi rek bañ a génn loolu day joxe jàngoro kajoor. mu ne ko lépp loo dégg ñu ne def ko dana tax a gudd fan te def ko du biddaa na nga ko def. lépp lu ñu la bàyyi ko dana tax a gudd fan te bàyyi ko du biddaa na nga ko bàyyi. li gën a bon ci wéru yaram nag moo di saxal naan am njoll mooy naan sàngara ak bëril jaxasoo jigéen ak lekk reesul nga lekka teg ca. moo tax ku ko mën bis bu ne nga di ci lekk benn yoon moo gën. ay bis gu ne itam nga di sa jaxasoo benn yoon sa soxna. ba tey it guddi itam naan guddi itam bon na loolu lu matam moytandiku la. ba pare di sangu ngelaw di la wal wala boo sangoo ba noppi te fendeego maanaam sa yaram tooy bu sa yaram tooyee ngelaw di la ci ëf loolu lépp baaxul. kon yii mooy li nga xamante ni day bu fekkee bëgg nga gudd fan rek na nga ko bàyyi xel bu baax a baax am wéru yaram. safaan wa nag ku ne xam na ni mooy joxe kon tawat. wa kun li ad-duhra wa kun ma'i wa kun